maanaam jëmmi ndax suñu borom mën na ko mayal kan di nit jëmmi doomu aadama ba mu nekk ab soppeem waaw ba tax na muy def ni yàlla aaye ah déet suñu borom kay nag maanaam ku nekk soppeem doo def li muy aaye xam léegi da ngay gis comme nit muy def léegi am wër na ne daal muy def ay ab sabaat daal waaye daal danaan kii sama noonu nitu yàlla la yàllaa ko mbay yàlla ah borom daal moo tamit dégg naa daana wax ne maanaam buñ moo saa dégg kuñ ne maanaam day làqutoo ay mbir yoo xam ne yàlla aaya la yàlla xaramal day wax ne loolu de ku koy làqutoo doo feeñ fii doo feeñ fële loolu la daa wax moo tax soppe bi yàlla du def lu yàlla xaramal xam nga xaritoog nit di def lu ko naqari xam nga loolu sëñ bi yàlla ci misaal rek ci du doon doomu aadama nii xaritoog doomu aadama def lu ko naqari waxtu ne xam nga loolu sëñ bi xel nangu ko xam nga bu yàggee loolu day yàq xarit gi xam nga day yàq maanaam cofeel gi dox seen liggéey léegi nag lenn am na nag mooy am na ñoo xam ne ay nit yàlla lañ waaye la ñuy def ci kaw gi nii day mel ne lu bon la fekk ca biir ga du lu bon loolu moom nag lu mat a bàyyi xel la loolu nit yàlla yu njëkk yi am na ci ñoo xam ne ba léegi sax mën na am mooy ñoo xam ne la tax ñu koy def mooy dañuy bëgg nit ñi weddi leen bëgguñu kenn ku leen jàpp mbaa ku leen gëm mbaa ku leen jàppee ku baax moo tax léeg-léeg bu nekkee ci bërëb bañ leen nar leen def ab sëriñ ñu def fa yoo xam ne maanaam kaw gi nii day nuru lu bon fekk ca biir ga nag maanaam du doon lu bon loolu lu ci mat a bàyyi xel la moo tax maanaam di nga wóorul daal yooyu mës na ci misaal yu bare bare xaw ma nettaloon naa Cheikh Abdoul Aziz Dabakh ci Ibris nettali na sëriñ boo xam ne dafa am ñetti taalibe yoo xam ne xam na ne ñaar ñi dëggaluñ maanaam ñaari yàlla ñorul leen daal xam nga taalibe daa am ñoo xam ne leen tax di jébbalu yàlla la tax waaye am ñoo xam ne sëñ bi yeneen leen tax di jébbalu xam nga maanaam xam na ne gaa yi dëggaluñ benn bis nag fii taalibe yi toog xam na ne kenn ki moom dëggal na mu bëgg leen nattu fi ñu toog mu jóge ci mbedd mi de ànd ak soxna si nga xam ne moom day jaay boppam nga xam ne ñëpp xam ne si moom soxna su jaay boppam la ci dëkk bi moom mooy ki gën a doy waar ki gën a bon ci dëkk bi damay jigéen soxna soosu la àndal dégg nga jàpp ci loxoom dugg ci biir néeg bi bi ko defee taalibe yi moom ñaar ñooñu daal ne sëñ bi day caaxaan ñu ne sëñ bi day caaxaan soxna si maanaam wax ak moom rek wóoru ko de waxuma daan ànd ak moom dugg ci néeg bi te daa ànd ak moom dugg ci néeg bi tëj ko boole ca xam nga kenn musu ko dégg léegi nag gars yi ñëpp daal di jël seeni bagage dem moom ne kii moom sëñ bi du sëriñ dem daal dem ñoom bàyyi sëñ bi am waa ji nag kenn rek ñetteelu taalibe bi moom daa toog moom la mu def sax mooy daa wuti maanaam siwo def ci ndox waajalal ko sëñ bi ngir bu sëñ bëggee laablu xam nga yooyu kenn mësu ko dégg yooyu kenn mënu ko dégg am léegi nag sëñ bi nes tuut sëñ bi génn ne waa ji ana gaañe mu ne ko gaa yi dem nañ mu ne ko yow lu la tee dem mu ne ko man de ba may ànd ak yow xamoon naa ne doomu aadama rek nga te doomu aadama mooy day def ay njumte day def ay rëcc itam ba tax na li ma boole yow du wetuk doomu aadama nga xam nga mooy da ngaa xam ci yàlla lu mu xamut am ci yàlla lu mu amut ci li ma jàpp loolu lay wut si ci yow xam nga ne mu ne ko dugal ci biir néeg bi mu duggee fekku fi kenn nekk de jigéen ji maanaam sëñ bi ruuxam la jëfandikoo ba def ci jëmmi jigéen nga xam ne ñoom dañuy gis jigéen fekk booba ruuxu sëñ bi moo def ruuxam ñaari ruux ñaari jëmm xam nga loolu nit yàlla dañ ko def nit yàlla seen jëmm mën nañ ko def lu mat juróom-ñaari jëmm sax nag yu bokkut nga xam ne moo tax maanaam jigéen àndut ak jigéen ruuxu boppam la jëfandikoo ba mu mel ne jëmmi jigéen jooju seetlu nga ne booba xam nga loolu yow boo ko xamee da nga naa sëñ bi moom day caaxaan xam nga loolu bari na amu nettaloon naa ku mel ne Ibnu Hajar Asqalaani xam nga moom mooy Fathul Baari moo ko taarif Fathul Baari moo ko taarif ca kàngam yu mag yi la fële la nekkoon ca Égypte ca Misra ca Azhar wala daa jàngale benn bis dafa am ci dëkk boobu koo xam ne dañoo wax ne wàllu yi la ku ñuy wax Farxaani Cheikh al Farxaani léegi nag benn bis nag sëñ bi ñëw ci jàkka ji Ibnu Hajar di ñëw ci jàkka ji romb waa ji mu teg taabalam takk yi ñu aaye yi gaa yi xëcc yi gaa yi tux moom la takk di ko jaay ci buntu jàkka ji Ibnu Hajar bi mu ko rombee daal di ci xelam nag mu ne xam nga ne lii sëñ bu ñu waxee ñu wali yu xam nga kii mënta nekk wali yu
yaa ngi takk say takk di jaay léegi nag yàlla def bi mu duggee ci biir julli jot mu war a jiite mu fàtte mboolem li mu xamoon lépp nga xam ne xamut benn xaraf ci li mu xamoon fatiha moo ko ko naan daa wuutal keneen julli bi ñu jullee ba noppi mu bëgg a def darsa bi itam fàtte ne maanaam li mu xamoon lépp daal daa réer loola jaaxal ko mu ne lii de moom sëñ bi gaa yi ne quoi mbaa da ngaa am ko maanaam ni waa yàlla soo kii mun ne xanaa kee ci buntu ba di def yee mu def ñu ne ko demal jégalu ko bi mu ñëwee ci moom ne ko bi ma lay romb daa am lu ma yoroon te loolu réer ma mu ne ko da nga ma visité xool man de wax dëgg yàlla jëluma sa mu ne ko jëluma sa dara daal ne ko nag léegi da nga ñëw nu bokk fii jaay da nga ñëw toog fii nu bokk jaay te mooy imaamu dëkk bi kat mooy xorobu la Ibnu Hajar ñëwut bokk ak moom toog di laxas di ko laxas de léegi na suut benn waaye ñëw ñu laxas jox ko xam nga léegi nag nes tuut nag am ca ñoom njëkkoon a jaay ñoom njëkkoon a laxasal am ci ko ñëw ne ko yow de sa mbir mi moom maanaam man ba ma ci xëccee benn yoon mënutuma xëcc maanaam ba ma ci tuxee benn yoon laa ci xëcc mënutuma xëcc ba léegi maanaam mënutuma tux mu ne Ibnu Hajar mbir maa ngi noonu maanaam yii may laxas ni képp ku may jox boo xëccee dootu xëccaat xam nga loolu yooyu nag moom xam nga neexut a xàmmee te kaw gi nii maanaam mënu sikk ne maanaam lii moom mbir mu bon la waaw mas naa nettali fii koo xam ne moom ki ma ko nettali maanaam ci suñu dëkk bi la ne di kilifa gu baax moom bu ma ko nettali wutoon sax du ma ko ñëwee nettaliwaat moom it lu xaw gudd la loo ko xam ne moom daa ma ne yàggut bu fekkee faat na itam mi ngi doon jamono ji la koo xam ne moom kii maanaam Dakar la nekk ci ni mu ko waxee moom daa def dañ ko jàppee daal xeetu dof nii waaye daa def nee na jigéen ju léeg-léeg mu am jigéen ñoo xam ne day ñëw jël loxoom teg ko ci seen kanam nee na benn bis nag mu am koo xam daa ànd ak borom këram mu ñëw def noonu jël loxoom teg ko ci kanam soxna si maanaam borom kër bi waa dóor ko dóor yoo xam ne maanaam ba xaw a fagagal sëñ bi xam nga soxna jàmbur sëñ bi nga teg léegi nag waaye borom kër bi nee na bi mu demee maanaam moom mbiram yëpp maanaam taxaw maanaam mbiram yëpp taxaw mënut a def lenn lu jëkk léppam yàqu nee na ba mu ca sonne ba sonne gaa yi xam ne ko yow de ñekkutoon ko xam naa koo jëflanteel wala koo tooñ daal wala yu demoon na léegi nag mu mujj nag di wër waa ji ngir jégalu ko di ko wër ne dit bu yàgg ba fekk ko nag ci ab baar boo xam ne nee na ma nga tegale ay kees yi sàngara xam nga yii nag yu xorom la xam nga xam yii moom ab salaf yi mënu ko dégg xam nga yii de xam nga waaye nee na moom naanut waaye day dajji biteel yi di joxe ku bëgg a naan rek mu daj jox la léegi nag bi mu ñëwee nag waxtaan ak waa ji jégalu ko ba kii ko ci la ko xamal ne ko ci la ko feeñu daal xamal ko ne ko man sama loxo bi képp ko gis ma teg ko ci soxna yi dañ koy njaaloo te bu ma ko tegee dootu njaalooti ne ko biteel yi nga gis may seetlu itam ku ma ci jox boo naanee biteel bi dootoo naanati maanaam bu biteel bi jeexee daal dootu naan sàngara xam nga kooku li muy jëf xaw naa baax ci wet waaye nag kenn mënu koo xam nga mi ngoog loolu yu mel noonu day am loolu nag moo tax loo xamul ni maanu ci sañ ngaa digle nag lu baax tere lu bon lépp loo gis lu naqar yàlla digleel aayal sa kem kattan waaye nag yow bu gaa yi defuti yow nga jéem a jëfe yow li yàlla digle rek te bañ a dugg nag ci ay jëmmi ay nit ndax nit ñi xam nga yàlla dañoo wute daal xam nga loolu mën na ko dégg ci alxuraan xadir Seydina Xadir xam nga jaamu yàlla boobu xam nga ba mu ànd ak Seydina Moussa yam doon def yëpp kenn mënu ko xam nga dugg ci gaal sëñ bi jël aw sëñ di xar gaal gi xam nga Moussa ne ko lii moom kenn xamul lu mu doon te mu ne Moussa bul laaj fala tasalani an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikran maanaam bul laaj nanguwul mu wax ak moom ginnaaw mu gis gone xam nga rendi ko rey gone gi xam nga Moussa ne ko loolu nag sëñ bi mënta baax moom xam nga qatalta nafsan zakiyatan bi ghayri nafsin laqad ji'ta shay'an nukran léegi moom mënta baax daal ginnaaw ba dégg nga ñu dugg ci dëkk dégg nga muy defaral waa dëkk bi te dëkk bi dañ leen ñaan ñu bañ ñu yalwaan leen ñu lànk loolu nag xam nga firi na ko ginnaaw bi xam nga ba mu ko firee itam xam nga ne lii maanaam da ko wax ne maanaam ci ndigalu suñu borom laa ko defee ci ndigalu suñu borom laa ko defee
loolu nag kon mën na am moom wet googu waaye nag waa ji muyut yàlla maanaam jëmmi kii may wax ni muyut yàlla xam nga muyut yàlla ci genn anam mën naa nekk ci xaal boo xam ne maanaam ci lënt rek mën ngaa jàpp ne kii day mooy dana gis nañ ku mel ne Cheikh kii Mawlana Jalaluddin Rumi sëriñam bi xam nga moom Tibrisi Samsu Tibrisi maanaam dafa am sëriñ soo xam ne benn taalibe rek la ñu am maanaam benn taalibe képp la ñu am ci kaw suuf mooy Samsu Tibrisi ci la bokk Abdou Salaam ni Masis ci la bokk waaye nag seen taalibe boobu mooy defar lu bari nag ma ne Jalaluddin Rumi ci la bokk Abul Hasan Sadali nga xam ne mooy taalibe Cheikh Abdou Salaam ni Masis moom it noonu la sëriñam benn taalibe rek la am moom it dañ ko faat fii ne Samsuddin Tibrisi moom it dañ ko faat maanaam gaa ñooñu foo leen fekk daanaka kenn du xam li ñuy def moo tax fa ñu mujj mooy ñu faat leen te ña leen di faat it na ma ko waxee maanaam charia da leen di faat xam nga ndax yéen ñuy def kenn du ko xam waaye gis nga bi ko yàlla booleeg moom nga xam ne moom léeg-léeg mu yebal ko ca baar ba ne ko demal jëndal ma maanaam litre sàngara te sëñ bi mooy sëriñu dëkk bépp nga xam ne ñëpp maanaam mooy seen sëriñ fii waaye muy ko am tawfeex nag maanaam solo dàllam ba ca baar ba mu ne ko ñaata lañuy jaay mu jënd ñëw bi mu ñëwee maanaam du ko naan waaye da koy sotti waaye maanaam li mu bëgg mooy damm xam nga am na ñu bari li leen gàllankoor mooy darajey àdduna yow doon nga imam ci dëkk bi wala doon nga ab sëriñ wala doon nga jàngalekat boo xam ni ruus ngaa dugg maanaam ci yenn bërëb yi nga xam ne te defoo ko ngir yàlla waaye nit ñi tax loolu lay mab kooku nag moom mooy sëriñ dëgg-dëgg taalibe boobu it mooy dëgg-dëgg ab taalibe am na ñoo taalibe yoo xam ne boo leen yebaloon ci baar bi dañ njëkk rek mooy yow moom ne la fi ñukk wala ñu jéem laa nag jubbante yow sa bopp yow da ngay caaxaan nañ di wax mi nga kon loolu moom day am waaye nag kooku nag du mooy yàlla zahiru shar'i moom lay wuteel Cheikh Abdou Samad moom sëñ Abdou Khadir ku jàmbaare te nëbb te ñu bari xamuñu ko ndeysaan def na risaala bu tuuti ci maanaam wuuteeg zahiru shar risaala bu gàtt bu am solo wax ne misaal na indi ci ay misaal yu am solo bu ma juumul Cheikh Mouhamed Misk yaakaar naa def na ci taaliq wala yu dema noonu waaye risaala bu gàtt la boo xam ne dama xamul fàtte nu mu ko tudde waaye mooy wuuteeg zahiru shar ci misaal maanaam weeru koor nga fekk koo xam da nga koy fekk ci digg marché bi muy lekk fekk moom dafa jóge ci ab tukki nga xam ne koor maanaam waru ko ci bis boobu dafa jóge ci ab tukki wala boog moom bi ñuy séntu weer wi gis na ne weer wi feeñ na gaa yi dëkk bi moom xëy na jëppuñu loolu waaye moom gis na ko léegi ñoom nag loolu liñ ciy dindi mooy maanaam war ma ji leen nit ñi nar a war maa la yooyu xam nga loolu kooku ku mel noonu boo ko rombee ci marché bi doo ko tegati fenn xam nga da nga kii day caaxaan sëñ bi wala nga ne ab dof la loolu la ñuy bëgg ngir ñu mën a nekk seen jàmm mën a wéet ak seen bopp ñooñu nag bokkuñoo nit ñi nga xam ne tey sëriñ si nga xam ne tey dañu am liggéey bu ñu war a liggéey ci biir nit ñi ñooñu duñ def loolu les majasib yeeg ñi nga xam ne tey amuñu benn liggéey bu ñu war a liggéey bu fës ci biir nit ñi ñoo koy def mel ne guddal nañ ci laaj boobu waaye loolu lu ci mat a bàyyi xel la ndax ci misaal boo nee tey baaxul loolu wala nangam kii yaa ngi indi beneen iskaal boo xam ne zawahir la yoo xam ne ñu xam la ci biir nit yàlla yi